restez chez vous toog leen seen kër nanu toog suñu kër booy nuyoo bul joxe sa loxo tey raxasoo saabu ba set toog ci biir kër yi sàmm njaboot gi ndax coronavirus daj na àdduna te feebar bi du caaxaan bilaay lii mbas la war na àdduna coronavirus lii mbas la yaay war na àdduna coronavirus li la wut si song la te gisuloo ko yow mu daan la yomb na nanu moytu defaraat toogaay yi feebar bi dafay daan bilaay lii balaa la daj na àdduna tiñ na docteur yi discipline loolu moonu waar corona du jaaxaan saa yu ndaje diine déglu yenn jotaay déglu war na lool bu nu bëggee jotub jotaay nan déglu docteur yi feebar bi du jaaxaan wër na àdduna tiital na àdduna coronavirus ku gis la ca Màkka gis li ci àdduna xam ne yàlla rek kay buur yal nañu yàlla sotti ko ci àdduna amin yaa rabbi sama doomi yaay fagaru gën faju boo yëgee ci sa yaram dara wooteel kër docteur ñu ñëw saytu la te xam ne coronavirus mbar mu rëy la war na àdduna jaaxal na àdduna nan toog ci kër gi te sàmm njaboot gi corona du jaaxal nan déglu santé déglu kër docteur corona du jaaxal yanu ta ndab dangaamtalu jàpp caagana woo corona du jaaxal kon nañu boole